asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal seen YouTube Ben Makhtar tey dama leen indil secret kaaraange bu am solo lool si ñi nga xam ne ñu ngi ñaxtu yaram bu diis, ñu ngi ñaxtu cat seen yaram, ñu ngi ñaxtu bët, ñu ngi ñaxtu ay def-def, ñu ngi santi daal ne seen mbir daal parfois lu jëm si wàllu kaaraange da leen di xaw a jafe. moo xam ñi nga xam ne dañuy sëy seen sëy yi naqadi duñ xam lan la, soit nit am lu mu leen def, wala ngay liggéey sa liggéey yéex, wala nga nekk ni koo xam ne sa àddina daal da ngaa gis ne nu mu war a mun dox wala ni nga ko bëggee, wala sax daal xaw na doy waar daal. kon ñu ngi leen di fas yéene jox leen secret bu am solo nga xamante ne nii jafewut, ku nekk fi mu toog mun na ko defal boppam, amul lu ñuy bind, amul lu ñuy zikkar, amul dara. kon da ngeen koy déglu rek def ko ni ma ko waxee, incha allahu rabbi muy mbirum am solo, ndaxte ñun lu ñu mën mooy jox leen ay secret, dimbalante ak yéen, jox leen dara ngeen def ko. alhamdulilah ñu si bëri dañuy woo def nga dangaa joxe nangam ma def ko, gisi lii gisi laa, sant yàlla. ñii dañuy def di gis, ñii def duñ gis. yàlla moom moo tëralee àddina noonu, yàlla suñu borom sax yemalewul ñëpp. waaw kon ñu ngi ñaan yàlla rek mooy mottali, yàlla mooy faj aajo. kon yàlla faj seen aajo yi ñëpp, lépp lu ngeen fi yaakaar di jël di ko def rek, te yàlla mooy faj aajo. amul kenn kuy faj aajo, amul kenn kuy nangu ñaan ku dul moom. bu ko defee ñu teg lépp si loxoom incha allah. mbir mi secret bi lu simple la, mooy da ngay ut 2 doomi limon ak xorom. waaye nag 2 doomi limon yi ba nga ko déggee mooy limon bi chaque jour da ngaa war a utiliser benn limon. 2 doomi limon, kon 3 fan nga war a jëfandikoo secret bi, 3 fan. semaine bu nekk boo ko mënee def 3 fan baax na, weer bu nekk boo ko mënee def 3 fan baax na, boo ko mënee def si at mi tam 3 fan baax na. léegi nag 3 fan yi laa leen waxal ni muy demee. léegi nag boo utee sa 3 limon nga teg, soo xëyee suba teel ut sa siwo, dem si robinet bi def si ndox. boo si defee ndox nag après su ko ndox mu la mën a sang rek, ndox mu yem. sa saw bi ngay njëkk a saw si suba gi tuuti nga si def, tuuti ngay def si siwo bi nga def ndox mi noonu, nga dagg limon bi nar ko si biir, jël ngëbu loxo, tibb loxo nga def ko si biir, bàyyi tuuti benn diir nga jël sangoo. loolu amul ay siixlu, non lii dama ko def dafa salte nangam déedéet. yow sa saw la, sa urine la, yow yaa ko def. kon nag loolu amul lu si salte, lu lay faj la, lu lay jëriñ la, dégg nga. kon noonu nga koy defee ba man 3 fan. dégluwaa leen audio bi bu baax ni ma ko waxee, ngeen dégluwaatee ko noonu, yaakaar naa leer na. am na ñu bëri loo leen leeral danañ la woo bàyyi la ba ngay liggéey, wala ba nga nekk si leneen ñu woo la di la laaj loo xam ne leer na ba pare. kon noonu lañ koy defee, dégg nga. soo ko defee noonu ba pare nag nga répété ko ba muy 3 fan. wax naa ne la ñu leen di jox ni ñu ngi leen ko jox, lépp lu ngeen si mën def leen, lépp lu ngeen si mënut te bëgg ñu defal leen ko, bu ngeen ñu wooyee wala nga yónnee ñu message si WhatsApp bi, dinañ fexe dimbalante si ak yéen incha allah. kon ñu ngi yem fii di leen wax di daje ba suba jàmm. asalaamaaleykum.